bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala nabiyillah wa alihi wa sahbihi wa wala ala ya dahru kayfa tarakta sambay yugadiruna fatabban lakka cambay mu ne yow jamono naka nga bàyyee siñ sambay mu fi bàyyi ko toskare ñeel na la yow jamono cambay tarakta al ilma wa taqwa wa suhdan taraxalu ank xam nga ne def nga mbir tey bàyyi nga xam-xam mu bàyyi ko ci ñun dem bàyyi nga ragal yàlla mu bàyyi ko ci ñun dem bàyyi nga koo xam ne jëmmi ak dëddu àdduna la ñett yi moom daa mel ni jëmmoon la jëmmi xam-xam ak ragal yàlla ak dëddu moom nga bàyyi jamono ba mbon ñu ginnaaw moom nga bàyyi yow jamono ba mbon ñu ginnaaw nii loolu nag mbir mu rëy la moo xam ne xam nga ne def nga mbir tey de tarakta imaada ilmi diine muy dem fa sallal ilmu ba'da sayri fii tey bàyyi nga kenop xam-xamu diine ji mu dem moo tax xam-xam doxoon na lool waaye xam nga ne tey de tax ñu na mu juna xam-xam ginnaaw bi mu ko doxalee lool nga yóbbu ko nii liggéey boobu war a taxañu wa kaana shayqu sambay li sababi ka samsin balka ma in lii de diw jay suñ sambay dafa nekkoon ab jant la nekkoon ci ndawi jamono ji ni jant ame njëriñ ni la amale wa njëriñ ndaw ñi wala sax am ndox ñu ndox amee njëriñ xam ne ndox mënta ñàkk ci dara te loolu de lu wér la loo xam ne du aw jaay luñ ko jaayee waaye lu am la taxassasa fi ulumi diini turran fa ahya al ilma bam doon taal bu dul fay suñ saam xeeti xam-xamu diini ji yëpp la amoon benn bu ci nekk la am ak jegleel gum ci am ak sori gum ci sori ba dundal xam-xam ba xam-xam doon taal boo xam ne du fayati isa ma xaada fi tawxiidi rabbi nga jortu ne asaari yoo dellusiwaat tey buy waxtaan ci xam-xamu wéetal yàlla da ngay jàpp ne imaamu asaar mi nga xam ne xam-xamu wéetal yàlla moo ko yeesalaat def ci ngir mu yaatu ba fi mu ne ñu ëpp ci waa diini ji ci tawxiid ci moom lañ koy sukkandikoo bu dee waxtaan ci tawxiid nag da nga yaakaar ne imaamu asaar moom moo dellusiwaat ndax xam ngum ko xam ak sew yaag isaama xaada fi ilmi alxadiisi nga jortu ne kii Buxaari yoo ngir may gu ko yàlla defal ci xam-xamu xadis tax na bu ciy waxtaan da ngay jàpp ne imaam Buxaari moo dellusiwaat imaam Buxaari moom ko ne xam nag moom itam ci dajale xadis ak seggaat ko ak tasaare ko wa fi taarixi yasbixu kulla xibrin wa fi fiqhin yafuuqul jiila iskay nee na bu dee taarix histoire yonent bi ak yonente yeeg diine jéegi yëpp suñ sa am moo ci raw bépp fóore bu dee fiq it moo ci raw maas gi iskay wa amma fi tasawufi fa huwa bahrun wa fi maydaanihi lay gonta kay xëy bu dee tasawuf moom géej la ci tasawuf moom géej la ci géej nag da ngay xam fu mu tàmbalee rek di xool ba sa bët yem waaye doo xam fu mu yem tasawuf moom ni mu ci mel kenn mënu ko natt te ci tasawuf nag lefum tasawuf ci lay gont ci lay xëy yudaafiu anhu fi kulli almajalis isa sannal hujuma alayhi soo xëy tasawuf boobu nag nee na moom lay défendre ci bépp jotaay ba mu toog moom tasawuf la fay wane tasawuf lay indi ay lay yu dëgër yoo xam ne day delloo ñi nga xam ne ñoo koy contre di ci wax lu dul noona kuréel daal saa bu attaqué tasawuf bu suñu sàmbay toogee ci jotaay rek puusaat ko moom ba mu delluwaat gannaaw ba soriwaat tasawuf fama ahadun bi ahfaza minhu qur'a na rabbi kokki xarrajahu ki lee rëy nee na ku ko gën a wattu alquran amut ndax kokki la génne wa kaana yusaffiqu alxufaasu ismas tadalla bi ayatin kassayli neel cey ñu mokkal alquran bañ leen ci yéem bu masaana wax alquran ba di ko tari ci waxtaanam yi bay tegtaloo benn aaya ba di ko tari nga xam ne da koy tari tarin wu leer wu gaaw mel na ndox muy wal rek
da ngay gis ñu watte alxuraan bañ leen ci yéem ñoo koy naw ba dañuy tàccu maasa di tàccu ayaa saam inna tullaabal bilaadi bi rummatiha la tabkii tey te ñoo yey yow suñ saam ñi sàkku xam-xam ñi sàkku lu baax ci réew mi ñëpp ñu ngi lay jooy tey jii te ñoo yey de araytahumu sabila rusdi summa araytahumu sabila al jahli wal xëy wan nga leen yoonu jub ñoom ñi sàkku lu baax yoon wi ñuy jaar ba raw jub wan nga leen yoon wi ñuy yoonu réer ba duñ ca mën a jaar ak yoonu mbewte la xat xallafta ba'daka ma ta'ishu bihi abadan wa taxludu misla man xay waaye dem nga waaye bàyyi nga fa sa ginnaaw loo xam ne day mel ni yaa ngi dund ba fàwwu ndax bàyyi nga fi liggéey bu yaatu comme kasatam yi mu fi bàyyi waxtaanam yii ak ñi mu defar loolu bis bu set xam nga ne bis bu set moom da nga dégg sëñ Sam Mbaye loo xam ne bari na ñu dund te duñ leen dégg lu toll noonu wala kuy dund ñu lay dégg lu toll noonu sax it bëriwut nga xam ne te saa buñ ko déggee tuyaaba ja da koy fekk fa mu nekk mel ni moo nekkoon nii toog di wax loolu day mel ni moom lu mu fàgguloon boppam la moo tax mu ne ko bàyyi nga sa ginnaaw loo xam ne mooy wéyal sa dund ba faw xam ne sa dund li feeg liggéey baa ngi doog fi xam nga dund moom li muy jëriñ mooy nga nekk di dund li ngay def di la amal njëriñ koo xam ne bàyyi nga fi loo xam ne ba nga fi jógee it loolu ma ngi lay amal njëriñ it mel na yaa ngi fi nekk di dund ba léegi rek moo tax ñu naan borom xam-xam du faatu loolu la wa xallafta saraita saata nafain li mustamiin jazakallahu ak tey bàyyi nga fi ay band yu am solo ci ñu koy déglu yàlla na la yàlla fay la xad agrayta ajyaalal bilaadi bi diinillahi fan saxabu min al lay nee na maasuk réew mi ñëpp xiirtan nga leen gone yi réew mépp xiirtan nga leen ci diine yàlla ci ñu bàyyi ko ci ak réer soobu ci yoonu yàlla wa man yulqi bu'aydu muhaadaratin ka misli muhaadarati Cheikh Sam Mbaye ay waay kan mooy ginnaaw bi Sëñ Sam Mbaye demee kan ngeen fi gisati kuy taxawal conférence yu mel ni Sëñ Sam Mbaye daan def wala yulqi muhaadaratan li maalin wala faxrin wala jaahin walaw jay nee na kan daawut def conférence ngir alal de daaw ko def ngir ndamu wala ngir daraja wala bëgg ku ko jay daaw tax mu koy def da ko daan def rek ngir yàlla liggéeyal boromam wa man xibrun yaruddu ala su'alin fa yasfi xullatan kii duutu am kay ban fóore moo fi toogati laaj bu ko waay indil mu tontu la ko ba sa xol sedd yow mi doon laaj maru xam-xam li nga amoon ci laaj boobu yëpp mu saafara ko kooku dootu fi am de walasta taxaafu lawmata laa'imin fi muhaadaratin la dig dëgg kay ca ngay woy mu ne bu Sëñ Sam bu dee conférence du ragal ku koy yedd du sóoraale du wax ji du ci am lu fay bor wala mu ci leble moom dëgg gi rek moo ko ñor day wax dëgg gi rek fa nim mil al jufooni mu naaman fii jinaanillaahi wàcc nga daan nga Sam Mbaye yàlla na la yàlla def nga nelaw ci àddina yàlla yi nelaw ba doyal nekk ci xéewal te xam ne wàcc nga daan nga le 15 mars 1998 la ko taalif. 98 waaw